alhamdulillah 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 إبراهيم لاغ هلال بدا للناذرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Moi, je m'appelle Issa Sissé. J'ai quitté à Niger, je viens pour Maouloud de Baïnias. Bon, Baïnias, c'est le monde, quoi. Vraiment, il a fait... ouais, c'est vrai. Bon, Baï, gaskiya Baï ha dukana, tunde Baï yanzu kasashe waje da inana. Bai ya yi aiki sosai duniya, ya yi aiki da addini, ya aiki da mutunci kuma da mutane, taro mutane hakan ga da mauludi, ya yi musulunci, ya kawo mutane da tarkiya, le kuma ya kawo mutane haɗuwa da zama tare da minana komin da yawa. Wallahi Bai kam nimero na duka duniya kwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa insha Allah. waaw ñu ngi fii si dëkk Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne mooy Babal Faydi moom moo doon Cheikh Tidiane doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ñu si xam yàlla xamal ñu yàlla ba pare ñu topp ko wan ñu wax ñu dëgg-dëgg kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu ñëwee fii mbégte rek la ñuy sentir yàlla rek lañ fiy dund loolu moo ñu fi indi woon pour màggal judd ki nga xamante ni moo gën a rëy si lu yàlla mës a bind muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey boo ñu doon wax li nga xamante ne moom mooy Maulana Cheikh Al Ibrahim Niass lan moo la gën a marqué ndax doon taalibe Baay rek dafay ndam ci àddina bi ndax am na fu nekk taalibe Nigéria Amérique mën naa ne monde entier bi nekk taalibe Baay Niass lan lay def ci yéen. waaye nekk taalibe Baay Niass mooy mbégte bi nga xamante ni mooy mbégte boo xam ne ñun mënuñu ko expliquer dimension bu mu ñu yóbbu mënuñu ko expliquer parce que Baay moom mooy international soo génnee Nigéria Abu Dhabi fépp partout dans le monde da ngay gis Baay am na fa ay taalibe yu am solo. rawatina Sénégal loolu lu ko may nag mooy daf ñu xamal loo xam ne mësuñu ko woon xam daf ñu xamal ki nga xamante ni moom lañ yitte woon xam muy suñu borom ba pare nëbbuñu boppam kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass waaw. tey nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi bu njëkkoon li nga xam ne bu dul woon mbas bi moo dugg ci biir réew mi di nga gis ne fii danaan fees dell ñu gis ne dafa xaw a am ab wàññeeku nan ngeen dundee loolu coppite gi nga xam ne mbas mi def na ko fi. waaw mbas gi moom xaw na am na lu mu wàññi mais nag. Baay moom ay mbiram day gën di yokk rek day gën di yokk incha allah ñi ñaan si barke Cheikh Ibrahima Niass mbas mi jóge fi ba beneen yoon mu mel ni mu daan mel quoi. fàttali ma tur bi ak sant. Sëriñ la mooy tur bi Waali mooy sant bi waaw. jërëjëf. ok jërëjëf. salaam wa rahmatullah. tur bi. man Moussa Ndoye laa tudd. Moussa ñu gis la nga daal di génn ci barab bu tedd bi doon jóge ci si yaa mën nga ñëw wax fi barabu kan. barab bi fi la suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass fi lañ ko denc. ñenn ci njaboot yi itam fi lañ leen denc ñu si mel ni Cheikh Abdoulaye Niass ñu si mel ni Cheikh Ahmed Tidiane yi mi fi jógee fan yi passé rek moom itam fi lañ ko denc ñoom Cheikh Mouhamadou Nazir ñoom fi lañ moom Cheikh Mouhamadoul Hadi ñoom ñëpp fi lañ leen denc ak ñoom Oustaz Barham Diop ñoom Tirmidi moom itam mi gaañu jamono yi passé ak itam ñoom Cheikh Mamoun Niass. nan ngeen duggee li nga xamante ne moom mooy Covid bi ak gàmmu bu ren bi ndax amul par contre jafe-jafe ak yeneen gàmmu yi nga xam ne moo daan am. déedéet du amul jafe-jafe tuuti am na soppeeku waaye amul jafe-jafe ndax lu tax amul jafe-jafe mooy topp ndigalal sëriñ bi rek di ko jëfee ci ni mu ko bëggee ñu moytu ko respecter mesures barrières yi nga xamante ne docteurs yi moom lañ sant nit ñi. loolu ci la ñuy nekk ndaxte taalibe moom waxtu wu toppee ndigal rek li muy def day yomb ci moom. lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokk taalibe yi nekk fii nii ci dëkk bu tedd bi di Medina Baye lan nga leen di. li ñu leen di dénk rek mooy topp ndigal moytu tere fu ñu leen xawloo ñu xaw fa lu ñu leen moytuloo ñu moytu ko lu ñu leen bàyyiloo itamit ñu ba ko saxal jaamu yàlla ndaxte kii woote gàmm gi jaamu yàlla rek la doon woo nit ñi. si loolu jaamu yàlla rek la doon encouragé nit ñi
ñu fexe ba dundal seen bés yi ñu nekk nii dundale ko ci jaamu yàlla dundale ko ci tudd yàlla loolu rek la ñuy dénk mbokk taalibe yi ok jërëjëf maa leen di jërëjëf إبراهيم لا هلال بدا للناذرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله